أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokki jullit yi ñu ngi leen di ziar bu baax di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci bu baax di kaata yéen ci yóbbalu bis bi waxe Cheikh Abdoul Ahad Mbacké moom Serigne Touba Cheikh Abdoul Ahad Mbacké nee na mbalaanum sutura ku ko yàlla sànge lu mu tëradi ay tànkam du feeñ maanaam koo xam ne yàlla sàng na la sutura daal adduna bi lu mu yëngu lu adduna bi bari ay fitna du tax sa sutura xawee ko ku bëgg yàlla sàngale mbalaanam sutura nag da nga jëfe na yonent bi alayhi salaam waxoon ne man satara musliman satarahu llahu fi dunya wal axira yonent bi noonu nag képp ku suturaal ab jullit ci àdduna yàlla dana la suturaal ci àdduna suturaal ca àllaaxira kon boog yàlla nanu yàlla boole ci ñim sànge mbalaanam sutura